kon yeen julit ñi moytu len digeen waye moytu len aduna yonent bi ne kay ma wax len fitna bi geuna sonal banu israël ba jitu ñu ne ko ban la mune digeen moy fitna bi geunona sonal banu israël mané tay ñun tollu nañ ci kon suñu xalé yu digeen tay da nga len di seen do ñeme taxaw sax wax ndax lañuy nek moy japp nañ ni entraînement légui dafa melni ben lugla lugla bo xamantene tay iblis jël nako tass nako ci télé yi tass nako ci mbedd yi ginnaw bi mu ko tassé ci tefesi ginnaw bu mu ko tassé ci plage yi ginnaw bu mu ko tassé ci hôtel yi ginnaw bu mu ko tassé ci bëre bu mbonukaay yi légui commencé nañu génn ci tefesi ndax dañoo demone ba japp ni tefesi ñu melni ñom ñoo fay ñew waye légui ñu ne nañu génn ci biti di dajé ak nit ñi su ko défé di len charmer di len harceler loolu nak fan lay jëm jamono bu nek ya nga deg diiw daf ko violer jamono bu nek ya nga deg diiw da ko chantage wala diiw daf ma chantage mu melni jamono bi tay mbok yi jamono yi mbon la ku bonul boko yonnati bi sallallahu alaihi wasallam ne ma taraktu ba'di fitnatan ala ummati hiya adar